lan bikum njiiti réew mi Macky Sall tey lay jébbal baykat yi hay jumtuwaayu mbay wóolóor bu toll ci 60 milliards si du quotidien moo ñu ko xamal lépp ngir bëgg andi coppite ci wàllu mbay mi ak taxaw baykat yi ñeneen ñu njiiti réew Macky Sall taxaw mooy kilifa diine yi nekk Sénégal rawatina waa Medina Gunaas yaw seetal gannaaw bu ko tabaxee ba pare fa doon inauguré daloo seen jumaawu Cerno Mouhamadou Seydou Ba nekk ca bopp xalifa bu Medina Gunaas nag fa kontaan ci njiiti réew Macky Sall ba tax mu ne ko neexut ba neexut waaye lu bëri def nga ko ci réew mi Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal laas yéen a kaay na njiiti réew mi kay gént ak mébétu kilifa dina yu Medina Gunaas ci lu toll ci ñeen fukki at moom la leen mujj defal L'Observateur feelu ko ne suñu waxante dëgg kay wàllu këru diine yi njiiti réew Macky Sall liggéey na fa liggéey yu am solo këru diine yi nekk Sénégal yëpp nag waaye li ñu seetlu mooy buñ demee ci ay élection wote mbooleem këru diine yooyu Macky def fa ay tabax liggéey fa fañ ko fay gañe yow seetal xalifa yi ci Sénégal xalifa tarixa yi ci Sénégal mën nañu wax ñëpp rafetlu nañ la njiiti réew Macky Sall def ci seen dëkk ya waaye taaliba yi ñoom pare wu ñu woteel Macky sax waxuñ ci moom dara Vox Populi di ñu xamal ne wàllu njàng meeg njàngale mi fañ cee nar a andi ak coppite defaraat programme beeg yi ni mel Walf Fadjri yéen kaay ne autoroute à péage ba contrat bu yees bi xam na lu làqatu ca suuf loo xam ne kenn waxut ko la mu wax moom Bougane Gueye Dany mooy fa tontu njiiti réew Macky Sall mi wax barki Dembo Njaay na teer bi Sénégal a ko moom gars yi fa ñu war a bàyyi wax yeeg yàq gi ci tribune yéen kaay Bougane Gueye Dany nee na ab njiiti réew fa ngaa war a am ak dal mën a encaisser te xam ni ngay waxee fa mel ni daal ci gàttal njiiti réew mu fay jaxase yi fi beneen bi ci topp nee na wàllu teer bi moom Bougane fa jàpp na bëri na ay wax yoo xam ne du dëgg yoo xam ne ñu ngi koy wax sénégalais yi la mu ñu wax moom Direct News mooy ndajem Afrique mu mag bi ñu doon amal Dakar jam ñaajo jëm ci wàllu tabax yi ñu war a amal Afrique tënk nañu ab déclaration bu Dakar leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne taalibe Serigne Moustapha Sy muy Moustarchidine yi wala Moustarchidaat yi fa ñoo mer ba futtu ñaawlu doxalinu yoon ci Sénégal maanaam fii daal réew mi kumba xam nday ak kumba xam nday moo fi xam soo farek njiiti réew Macky Sall lu la neex defal dara du la ci fekk soo farutoog moom nag nga tooña nga ñàkk a tooña ci yem ndax fa ñoo am lu leen naqari ci li Ami Njaay ñii bi député bi waxoon seen sëriñ tax ñu porter plainte lu toll ci fanweeri junney plainte 30 000 plainte ci biir Sénégal yépp waaye yoon oowut Ami Njaay faalewut sax seen plainte yi te moom Ami Njaay ba mu plaintee député pur ya naan fa hëmb am ñu ko weddi ne ëmbutoon tey jàpp nañ député yi ba tëj leen fa ñoo bëgg nag ñu oolu Ami Njaay bu ñu ko defut ñoom neneen fa ñuy fajal seen bopp te su boobaa du neex de Cheikh Ahmed Tidiane Sarr moo ko wax ci 24 heures yéen a kaay doomu Serigne Moustapha Sy bi ñu gën ko xam ci capitaine nee na ñun Moustarchidine yi pare nañ ngir joxe suñ bakkan bi ci jàmmarloo ak nguuru njiit réew Macky Sall su fekkee deltuwuñ ginnaaw ci liñ nekkee di provoqué sëñ Moustapha Vox Populi na capitaine kay ma ngay menacé di tëkku ne nañ ku laalati wala ku waxati dara sëñ Moustapha danañ wàcc ñàkkante ko ak ñoom seen janoo ak taskatu xibaar yi moom lañ doon xamal démb ñeneen ñu doon amal janoo ak taskatu xibaar yi mooy magi Pastef yi ay paa ak ay maire yu màgget yoo xam ne fa ñoo am yaakaar ci Ousmane Sonko Vox Populi na magu Pastef yi nag la ñu wax démb mooy ñoom noppi neen ngir défendre Ousmane Sonko ba kenn du ko teree bokk ci wote 2024 yi ñu ne déetewaay Pastef ña ngay sàkk ñoom i tamit Macky na bind décret bii wax ban bés la ñuy def wote 2024 yi ndax fi mu toll ni jot na leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Ablaye Wade tontu na ñi nga xam ne fa ñuy wax naan màgget laak fa war a noppalu fa sonn xam nga lu mu leen tontu nee na leen ku sonn mooy noppalu moo tax jënd naa carte PDS 1 million laa ko jëndee ma ngi ca lii yéen a kaay ca leesi ko yéen a kaay Ablaye Wade yokku ci ne man sama bëgg-bëgg mooy ëllëg bu ngeen demee ba gisatu leen ma yéen waa PDS yi ngeen continuer parti bi ba mu gën a kawe te PDS dana yàgg a bett ay adversaire am tàggat yaram Algérie Sénégal finalu tay Coupe d'Afrique CHAN bu 19h30 jotee stade yéen a kaay ne gaynde yi ngir yàlla fexe leen ngeen def ni seen mag ñi defoon mooy jël Coupe d'Afrique te dugaloon bii bi taxoon ñu jël Coupe d'Afrique muy Sadio Mané penalty ba entraîneur am ba ca Bayern nee na fi mu toll ni leer na Sadio du mën a bokk suñ jongante ak Paris match aller bi donte tane na sax amatul benn métti waaye wóoru tribune yéen a kaay du ñu xamal na ab policier fa doon contrôler ci tali bi yoon wi jafe-jafe am ca ba mujj génnee fetalam ba tiré sommation far yëf ya mujj laal ab dawalkatu Jakarta yëf yaa nga amee ca Kaolack ndangaan Libération moom di ñu xamal ne ñetti xale yi réeroon Dakar Médina mujj nañ leen a gis ndekete yoo ab sandarma boo xam ne xel ma fa manqué fa gis xale yi ca mbedd ma rek mu jàpp ne fa ñoo xiif mu yóbbu leen ca restaurant ba jëndal leen lekk ba pare dem bàyyi leen fa bi ko enquête kat yi jàppee na ko ana xale yi foo leen dugal mu yóbbu leen ba ca restaurant ba ne leen kaay leen ñu ngi nii defuma leen dara faa leen doon jëndal lekk léegi nag sandarma ba fañ ko yóbbu faji ko ndax xel ma fa manqué te nga xam ne nag xelam manqué wu dara dalu ko waaye fa def loo xam ne fay niro ku xelam manqué du kenn ku ne benn xale bu jigéen bu ñuy wax Tigéda Camara ma nga dëkk ci ñenge yaw seetal fa xam doom xale bu jigéen fa xam doom bu jigéen nee na tuuti mu dem ba ca xàll ba mu sànni ko fa booru minuit xaaju guddi nee na
tuuti ba fanaanay faa yuuxu ba bët set mbooloom jigéen doon dem ca xàll ba rek dégg ko muy jooy ñu jël ko biñ gëstoo nag ci leen xam xale bu jigéen bi ëmboon ca dëkk ba ñu dem jàpp ko na ko yaa sànni sa doom ja ana sa ëmb ba mu ne leen waaw dëgg la maa ko sànni takk dere na ko lu tax mu ne man daal fañ maa wann loolor te xaw ma kan moo ko def ñu ne ko loolu nu mënee xam mu ne man daal faa demoon Dakar daja faak benn xale bu góor xaw ma ko xamaanuma ko mu nax ma ba tëdd ak man ma jëlee fa lii comme nag xaw ma sama bàyyi doom moo tax ma sànni doom ji ñu ne ko waa yow kaa ñu sànni la ci kaso ndax yow fa ngay foxantu libération moo ñu ko xamal waa ma ne loolu la ñuy wax wàcc bees xale bu jigéen boo xam ne Dakar nga jógee ca xàll ba dem Dakaaru soo moytul bala ngaa nànd rek xale yu góor yi def la ko xam nga ne loolu mooy woyof bopp dëgg yow xaw ma la ana man ana yow ñu dajee ci mbedd mi rek nga nax ma tëdd ak man dem ba ma fa no kii moo gàtt xel te neex a nax